maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëgg a wan raccourci clavier yi nga xam ne moom ngeen di gën a gis wala moom ngeen di gën a soxla su ngeen di jëfandikoo seen ordinateur. raccourci clavier yi nag moom bari na mënuma leen indil yëpp, mais damay leen di indil yi nga xam ne nii jàpp naa ne mooy gën a am solo ci seen côté utilisation ordinateur. léegi nañ dem ci page présentation bi ñu xool li nga xam ne ni moom laa résumé nii pour ay quelques raccourcis yoo xam naa au quotidien dangeen ko soxla. bu njëkk bi mooy CTRL+A, kooku moom je pense que ñëpp ñu bari xam nañ ko. léegi nag pour ma def démonstration yi dinaa utiliser Microsoft Word, parce que raccourci yi day ànd ak li ñu koy utiliser lu ci ëpp ci application lañ ko utiliser, surtout application Office yi lu mel ne Microsoft Word wala Microsoft Excel wala Microsoft PowerPoint yu demee noonu ci lañ koy utiliser. mais am na solo, mën nga ko utiliser tamit ci yeneen éditeur de texte yi lu mel ne Bloc-Notes wala yu demee noonu. léegi daal CTRL+A moom mooy CTRL+A moom mooy sélectionner texte bi yëpp, comme ni ma ko bindee nii CTRL+A. léegi nañ dem ci application Microsoft Word bi nga xam ne naa ko bind fi benn kii rek, benn moo laa bind nii recopier ko lu bari pour ban leen def démonstration rek. léegi suñ bëggoon a sélectionner texte bi nii damay indi clavier bi pour ngeen gis ni démonstration bi. voilà, il faut nga sélectionner texte bi ba pare def contrôle def A, gis nga nii voilà sélectionner na, parce que il faut nga indi souris bi ci texte bi ba pare nga gis ne sélectionner texte bi yëpp boo defee CTRL+A. voilà, léegi loolu moom mooy CTRL+A. léegi ñu dem ci CTRL+C, moom mooy copier. par exemple soo bëggee suñ ñëwaatoon fii ci application bi, léegi ñu def CTRL+A mu sélectionné le texte bi yëpp. léegi après texte boobu suñ ko bëggee copier mën nañ def CTRL+C. léegi day mel ne dara xewul mais copier na texte bi. léegi soo ñëwee fii nii maa ngi fi bind fii nii CTRL+V moom moo nekk nii, moom mooy coller CTRL+V. léegi nañ demaat ci application bi ci Microsoft Word bi. léegi ñu def fii mën nañ indi souris bi fii, après ñu def CTRL ñu def V. gis nga automatiquement day coller affaire boobu noonu, day coller li nga xam ne ñu copié woon nañu. gis nga ni texte bi day gën a yokk, loolu mooy CTRL+V. léegi nañ delluwaat kii bi ci présentation bi ci fii nii. léegi CTRL+A kooku xam ngeen njëriñam. CTRL+C moom mooy copier, CTRL+V moom mooy coller, da ngay li nga copier moom ngay coller rek. CTRL+F tamit loolu am solo la, moom daf comme ni ma ko bindee nii rechercher dara ci ab texte, wala surtout bu dee Excel moom foofu la gën a amee solo. par exemple soo amoon données yu bari, léegi exemple bi ma leen woon mooy comme Excel bi préparé naa ko, dama ci def ay quelques données yoo xam ne ay tour laa bind fii quoi, mais mën ngeen def lu leen neex. par exemple données yi fii sax mën na gën a bari, par exemple bu nekkoon données yi baree bari la. léegi neen exemple bi ma leen di wax, dañu bëgg rechercher benn nom boo xam ne nii nom bi mi ngi tudd par exemple Mbaye Diouf ci liste bi. xam nga liste bi dafa bari. léegi nañ indi clavier bi fii, yóbbuwaat application Excel bi. voilà, léegi ñu def CTRL+F. gis nga automatiquement daf lay ubbil benn fenêtre boo xam ne dafay demander lan ngay rechercher. léegi bu ñu neexee dañu daa tàppe Mbaye Diouf la ñuy seet ci texte ci kii bi ci application bi. après nga def suivant, automatiquement gis nga ni daf lay sélectionner ligne bi nga xam ne ci la Mbaye Diouf nekk. même bu doon Microsoft Word yi loolu c'est valable. dafa nekk lu am solo. CTRL+F moom lu am solo la, surtout nekk comme ni nga ko waxee rek bu nekkee da nga am ay données yu bari yoo xam ne ni dafa nekk ci soit Word wala Excel nga bëgg koo rechercher, vraiment loolu moom lu efficace la. même CTRL+F bi mën nañ ko utiliser ci navigateur. même navigateur sax mën nga ko ci utiliser boo nekkoon ci benn navigateur bëgg a découvrir foofu benn mot boo xam ne daf la
échappé mën nga def contrôle plus F bu ko defee bu baax daf lay génneel kii bi daf lay génneel benn genre kii bi mel nii pour nga mën a remplir li ngay chercher quoi benn fenêtre bu mel noonu. léegi ñu delluwaat ci présentation bi léegi contrôle plus F kon comprendre ngeen ko. contrôle plus N comme ni ma ko bindee fii mooy ubbi fichier bu bees. loolu tamit ni ma koy mën a kiiyee mooy ubbi fichier bu bees par exemple fii nii voilà léegi loolu il faut nga am benn application. léegi xaaral ñu dem ci Word contrôle ñu def contrôle plus N voilà gis nga ni automatiquement daf lay ubbil benn application Word bu bees. léegi nag bu dee contrôle plus O dafay ubbi benn fichier boo xam ne enregistré woon nga pare boobu nag xaaral ma wàññi fenêtre yi diminuer fenêtre yi. léegi boobu boo ko dee def da ngay ñëwaat léegi il faut nga demaat ci application bi ñu choisir application bi ñu def contrôle plus O gis nga ni automatiquement daf lay daal di demander mooy tax ma ne raccourci yëpp dafa ànd ak application. par exemple boo doon liggéey ci Microsoft Word nga bëgg a ubbi fichier boo xam ne enregistré woon nga pare au lieu que nga dem naan nouveau fichier da ngay def contrôle plus O rek mu génne la tableau bi nga xam ne nii ci la fenêtre bi nga xam ne nii ci la explorateur bi nekk nga xam ne nga mën a xool fichier bi fan nga ko dencoon quoi bu nekkee ne fichier la boo xam ne xamoon nga ko bu defee da nga ko mën a rechercher mën ko ubbi sélectionné ko mën ko cliquer ci ouvrir mën ko bu ko defee nga mën ko ubbi quoi. léegi tamit loolu je pense comprendre nañ ko. léegi ñu am contrôle plus P kooku tamit mooy imprimer contrôle plus P boo defee contrôle plus P par exemple nañ dellu ci Microsoft Word contrôle plus P automatiquement gis nga ni daf lay génn fenêtre bi nga xam ne mooy fenêtre pour imprimer bi bu ko defee da nga mën a sélectionner imprimante bi nga xam ne moom nga am. par exemple fii man installé wu ma fi benn imprimante mais bu dee sa cas fekk nga installé benn logiciel imprimante bi nga am bi nga xam ne mooy marché moo branché sa ordinateur bi apparaître fii nga mën ko sélectionner pour daal après daal di cliquer ci OK pour mën a imprimer. loolu je pense que comprendre ngeen ko. léegi ñu ñëw ci contrôle plus S moom mooy enregistrer par exemple document Word mi ngi nii contrôle nga def contrôle lan indiwaat clavier bi nan def contrôle plus S voilà il faut ñu yóbbu nga kii bi ci application bi rek contrôle plus S gis nga ni automatiquement daf lay demander pour nga enregistrer fichier bi après jox ko benn nom comme ni ma leen expliqué woon ci Microsoft Word rek boo defee boîte yi mën ngaa choisir nom bi nga bëgg pour enregistrer fichier bi. léegi loolu je pense que tamit comprendre nañ ko léegi ñu ñëw ci contrôle plus Z loolu moom mooy pour comme ni ma ko waxee fii annuler loo defoon ba pare. léegi ñu ñëwaat fii ci nañ ñëwaat fii ci application Microsoft Word bi xaaral ma fermer bi fenêtre bi léegi xaaral ma effacer lii lépp. imagine ne dama effacé lii effacé ko léegi xam loolu action bi ma def la pare léegi su ma demee ci kii bi ci clavier bi ma def contrôle def Z gis nga ni dafay indiwaat action boobu nga xam ne defoon naa ko mooy effacé li nga xam ne nii moo nekkoon fii ci kii bi nii ci Microsoft Word li ma tàpp woon nii nga xam ne maa jékki-jékki sélectionné ko effacé ko action boobu daf koy indiwaat. léegi action boobu tamit soo ko bëggee defaat encore par exemple action boobu nga supprimer nii na ñëwaat fii par exemple comme ni ma koy nee fii contrôle plus Y mooy delloo siwaat li nga annulé woon par exemple li ma annulé woon boo ko bëggee delloo siwaat damay def contrôle dañ dem ci clavier bi encore dañuy dem ci clavier bi ma def contrôle xaaral ma sélectionné fii contrôle ma def plus Y gis nga ni automatiquement action yi noonu day delluwaat loolu tamit raccourci daal ay raccourci la yoo xam ne ni yi ma ci gis yëpp yu am njariñ la yoo xam ne mën ngeen ko utiliser parce que daf leen di permettre ngeen économiser du temps
maanaam ngeen gaawal seen liggéey daal surtout bu ngeen di def ay traitement texte wala yu demee noonu. léegi ñu am Alt plus F4 kooku tamit moom mooy fermer application bi. par exemple application baa ngi nii su ma demee fii ci dellusiwaat ci clavier bi ma def Alt xaaral mu choisir Microsoft Word ma def Alt def F4 malheureusement F4 nag amul ci clavier visuel mu leen di wan Alt F4 gis nga ni automatiquement daf may wan ne dama bëgg a tëj ci bi est-ce que mën naa am enregistrer affaire bi ma def non léegi bu ko defee application bi day fermé wu. Alt F4 donc mooy fermer application bu mën di gis rek boo ko bëggee fermé. léegi dernier kii bi raccourci bi nga xam ne moom tamit lu am solo la bii mooy par exemple boo bëggoon a réduire application boo mën a application yu bari ci bureau bi fii nii soo leen bëggee réduire da ngay dem fii rek dem ci clavier bi nga def Windows nga def D gis nga automatiquement application yëpp dañuy fermé wu. donc loolu tamit lu am solo la loolu daal laa ne woon naa leen ko indil comme information pour raccourci yi di leen wax ne comme ni ma ko waxee rek raccourci yi bari nañ mais pour l'instant nii mën ngeen ko démarrer ak li nga xam ne wan naa leen ko ngeen entraîné wu léegi au fur et à mesure ne suñu gisee yeneen raccourci yu bees yoo xam ne amal na leen njëriñ ngeen boole ko ci raccourci yi nga xam ne wan naa leen ko ci vidéo bi jàpp naa ne daal loolu mooy li nga xam ne laa ne woon naa leen ko indil comme information maa ngi leen di jaajëfal bu baax.